dama tànn Bassirou ci critères yi ma wax ma jiital léegi mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise muy ENA réussir ko def sa formation génn nekk inspecteur des impôts liggéey fa liggéey bu mucc fay ko ba nekk tey inspecteur principal am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur dama ko yàgg wax ci sama bopp noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye gëm ni moom a gën a jub man kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxoy set fekk na boor su dee ci wàllu xam-xam fekk na boor ndax ba ñuy formé ñi war a yor état wala ñu formé Bassirou Diomaye Faye te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu léegi di xale boo xam ni ku ko xam rek intelligence am nga ko nawee Bassirou est un homme extrêmement brillant macha allah te bi muy nekk école primaire ba léegi seede boobu lañ ko seede mu ànd ci tey ak dal nag waxam mu bëriwut li muy xalaat moo ëpp li muy wax bu xalaatee ba pare li muy jëf moo ëpp li muy wax kooku mooy Bassirou Diomaye Faye